élection présidentielle yi réewum Amérique kon tey jii la ñu koy amal juróomi fan ci weeru novembre. Kamala Harris di ko kon seq ak nga xam ne kon moo di président Trump jiitu woon réewum Amérique bëgg koo jiituwaat. Kamala Harris nekk ba fii vice présidente bu réewum Amérique bëgg nag kon nekk président bi. ñoom ñaar ñooñu kon ñooy xëccoo muy ñaari wàll rek muy républicain yi ak démocrate yi. jàppale na nag daal lu ëpp 80 millions personnes jot nañoo voté de manière anticipée. xam nga ko fay kon ca réewum Amérique am na li ñuy wax vote anticipé mooy nga voté laataa ñu àgg ci suuru vote gi. loolu itam lu mën a nekk la. jàppale kon lu ëpp 80 millions d'américains kon bu ñu sukkandikoo ci université d'état de Floride kon daal nañuy xamle lu ni mel daal ba ñeenti fan ci weeru novembre démb. kon lu ëpp juróom-ñetti fukki millions wote nañu daal laataa ñu ak ci jour vote bi tey jii nga xam ne kon ci la ñu xam ca dëgg-dëgg kër mooy doon président Amérique ci ñeenti at yi ñu dënmal. record bi nag mel na ne kon boo ko gam-gam léegi 2020 mel na ne kon 2020 moo ëppoon ndax 2020 daal vote anticipé kon toll na ci 101 millions d'américains yoo xam ne kon vote nañ lu jiitu ñu ak ci suur vote bi. lu ci mën a xaw daal kon jàpp na élection yi foofee ma ngay wéy daal leen toppal incha allah rabbi lépp luy résultat yi di leen ko baaxee en temps réel fii ci groupe Mouhalim Info comme ni ngeen ko baaxoo di amee rek ci groupe Mouhalim Info ci événement yu mel nii. ginnaaw loolu ñu jàll wax ci kon conflit yi tàmbalee ci diggante Ukraine ak waa Russie. jàpp leen ne waa Ukraine defati nañu mbir ca Belgorod gi nga xam ne kon Ukraine moom daa mel daal kon napp nañu ko lool wala boog yëpp nañu ko lool. dafay nag ville boo xam ne dafa frontière ak réewum Ukraine dañ fay faral kon di amal ay attaque ay bakkan yu bari dafa rot waa Russie di ko ñàkk. jàpp leen tey jii benn drone la Ukraine dóorati kon foofee ca Belgorod ci benn immeuble. fa mu ko dóor nag ñaari xale ña nga woon ci benn ci appartement yi nekk ci immeuble bi nga xam ne kon ba mu ko defee itam ay étages yu baree bari ci immeuble bi kon dafa daal di tàkk. way juru xale yooyu nekkoon ci biir immeuble boobu kon moo daal di joxe xabaar bi waxuñu nag na xale yi faatu nañ waaye daal jàppale ne kon tey Ukraine daal tiire ci nañu kon teewlooti Belgorod ak benn drone boo xam ne def na fa effet ki jamono jooju nag président Poutine wax ne moom day ubbeeku na ci waxtaan ba léegi daal mi ngi ubbeeku ngir waxtaan bu fekkante ne kon Ukraine bëgg na waxtaan ak itam teg ko ci condition yi mu daal bëgg ñu waxtaane ko moom daal nee na kon ba tey léegi d'accord nag ngir ñu amal waxtaan. waaye itam ñi nga xam ne ñoo di ministère de la défense kon di dànkaafu àddina bi rawatina waa Europe ni leen am na benn centrale nucléaire bu nekk fële ca Kursk nag bi nga ko déggee mooy territoire bu Russie bi nga xam ne Ukraine daf koo daal di kon jékki-jékki dugg fa dafa amal opération di ci doon faa nangu nag ay villes yu bëree bëri fi mu ne nii nag avancé tout ndax nag Russie dafa daal di kon def ay pexe kon ba repoussé waat leen foofu dafa am nag benn centrale nucléaire bu am solo bu fa nekk ñu wax ne nag Ukraine daf koo daal di bëgg a bombardé. waa Russie nag daanaka Europe ne leen daal bis bu Ukraine attaqué centrale nucléaire bi na ngeen xam ne yéen waa Russie conséquences yi dina métti ci yéen lool ne itam dina tar lool ngeen bàyyi ci xel. loolu kon di lu ñeel guerre bi dox ci diggante ñaari wàll yi ci benn fànn gi nag moom guerre bi ki terrain bi moom Russie ña ngay amal seen avancement bu baax a baax ci wàllu googu.